Auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw ba leen nuyoo di leen siyaara di leen ndokkeel di leen baalu àq te di leen baalu àq ginnaaw bu loolu jàllee ñoo ngi ñaanal suñu sëriñ Cheikh Mouhamadoul Mountakha Bachir suñu borom yàggal ko fi dolli ko kàttan ak wér ba mbooleem li mu yéene liggéeyal Cheikhul Khadim maamam ja suñ borom defal ko ci kàttan ak tawfeex ci nam ko bëgg a liggéeyalee tamaani ko ak taalib yëpp tey ñaan suñu borom mu def ci réew mi jàmm tey ñaanal mboolem kilifa diin yëpp di gërëm bu baax seen bi nga xam si ni mooy Makhtar TV tey ma fas yéene ànd ak ñoom jataay bi ma baaxoo ànd ak yéen ci jamono bu tollee fii ñu ngi leen sant bu baax a baax ci teew gi teew ci barab bi rafet lu baax a baax seen liggéey ginnaaw bu loolu weesoo ñu waxtaane ci wàccaay koor ku ne xam na ñoo ngi bëgg a dugg ci weeru màgg weeru tedd weeru sell di weeru ngëneel di weeru koor bu jamono mosaa toll fii nag ni ko nit ñi di bàyyi xel ci yu bare bari ci di ko waxtaane fii jamono toll moo tax mooy mbas moo ñu dégg ci àdduna boo xoolee waxtu yi ñu bare bari tawat yi yóbbu na seeni xel ba fekk seeni xel ñi xalaat tawat jooju ak jàngoro jooju ni mu gaaw wàllee ak ni mu gaaw a lawee tasaaru ci àddina ak ni muy def ci nit ki waaye li may ñaan mooy nañ gën a delloo ci xel yi bu baax a baax ci suñ borom mi am si moo ko fàccee bu soobee suñ borom tey du fanaan kon na ñaan suñ borom mu jëlee ko fi mu jeex fépp set fi wicc ñu gën a delloo suñu xel bu baax a baax comme ni ko sëriñ bi diglee ci ay ñaan ci sàkku sarax ci balante àq ci tuub gën a delloo si xel yi bu baax gën a doon benn boole suñu alal suñu kàttan suñu xam-xam mën a xeex doomi jàngoro jooju mu mën a génn ci réew mi mën a génn ci réew yëpp ñëpp mën a am jàmm ku nekk delluwaat sa yitte ndax ku nekk fi ñu doon yi boo soñoon delluwaat sa yitte waaye dafa am lu ñu gaar li ñu gaar nag mooy tawat jooju bi ñuy wax Covid 19. boo demee tey ci réew tubaab bi nga xam si tey seen doole ni mu yaatu ak seen alal lépp def nañ ko ci ngir ba xeex doomi jàngoro jooju te it boo xoolee Afrique tamit noonu la fa demee ba ci Sénégal kon ñoo ngi ñaan suñu borom jëlee ko ci fépp mu set wicc balaa yàgg ci barkeep weer wi ñu bëgg dugg mi weeru koor ginnaaw bu loolu weesoo li nga xam si ni moom la ko Cheikh Mountakha diglee bu yàggut ci kàddim yëkkati ci jëmale ko ci taalibe yi ak jullit yëpp muy ñu dimbalante suñu alal ndimbal loo xam si ni danga ko yëkkati ca ka la gën a jege ci ki ko yooyu nga jox ko kon loolu day am solo ci nit ki ndax liggéeyal suñu borom ci jullit ñi dafa am solo yow mal xiyaam bu ñëpp teewee suñu borom dana laaj ne ana ñi daan liggéeyal yàlla ci jaam yàlla yi ñu ne ñoo ngi nii suñu borom daan leen dem leen àjjana te bu dañ ci am benn tolof-tolof kon liggéeyal yàlla ci jaam ñi lu am solo la ci loolu la Serigne Touba nekkoon ndax Serigne Touba ak tabeem dafa kawe woon li naa joxe waxtu wu nekk gàcceel asaka am na ku ma sox ci ak njabootam ne ko loo am joxe ko man mi ci loolu la nekk ni ngeen fexe ba nekk ci loolu lu ngeen am joxe ko def ko ci yoon yàlla kon ne xam ne Serigne bi barab bu ma sa nekk moo xam bi mu nekkee gànnaar ñu ko daan dikkal ci mbooloo Serigne bi den dimbali ci li nga xam si ni mooy seen yitte bu leen koy fajal bi ñëwee tamit ci yéen jolof ba ci njaareem fu nekk la waaye doon bàyyi ko rawat na naari gànnaar yi ci ay ndimbal yoo xam si ni sëriñ bi daane ko yëkkati yu ko jëmale ci jullit ñi di liggéey yàlla ci jaam ñi kon murid Sëriñ Tuubaa ci loolu rek leen war a xam mooy li nga xam si ni moom la murid yi taxawee ci li nga xam si ni moom la Cheikh Mountakha digle ku ne xam na weer wi ñu bëgg a dugg di weeru koor baaxoon nañ buñ fi mësaa nekk ci ay programme yi baree bari daana gën a bari ci koor gi mooy ay ndaje yi waxtaan ci jàkke yeeg ci jumaa yeeg ci penc yi ci ay fulku yoo xam si ni dañ koy baril ci barab yoo xam si ni ña ngi ko fay dundal tey boo demee njaareem noonu Touba fu baree bari ba ci jumaay Touba ji yëpp ñoo ngi koy waajal waaye fi jamono toll moo tax ñi sopp defin wi ndax boo xoolee feebar bi nee nañ day bañ mbooloo fi mbooloo daje moo tax ñu baree bari fi ñu toon daanaka ñu ngi toog seen dëkkuwaay waaye teew la daa am ca barab yi yoo xam si ni daan na fa am ñu ko daan bàyyi xel teew tamit mën na fay am ba léegi
yow nit ñi mën nañ koy topp ci nga xam si ni mooy yi nga xam si ni moo xew léegi kon foofu jamono moo ko laaj te balaa yàgg mbas mi dana fi jógee ku nekk delluwaat sa yitte nañ gën a delloo si xel yi bu baax a baax ni mu fi ñëwee ci àdduna bi ba bett ñu baree bari buy dellu tamit noonu lay bettee ñu baree bari te sama borom mi ko fi indi bu ko soobee tey du fi fanaan kon na ñaan suñu borom mu jeexal ko ci àdduna bépp li am si tamit mooy gën a jublu waxtaan wi mooy waxtaan ci sëriñ bi barkeelu ko li am si ni mooy weeru koor ni ko sëriñ bi daan dundalee ak ni mu fonkoon weeru koor ku ne xam na bi sëriñ bi nekkee ci liggéey boobu ci géej gi 7 ans yu teg ku ne xam ne la ko fekk ci ay weeru koor ku ne xam ne ni ko sëriñ bi daan dundalee wax nañ ne weer wi musaana feeñ ku ñëw wax ko sëriñ Tuubaa dana la teral ngir bëgg mu bëgg weeru koor moom Cheikhul Khadim nekk na ci liggéey bi mu naan liggéey alayhi salaam moom Cheikhul Khadim ci géej gi am na ci weeru koor yoo xam si ni daana woor ba ngoon jot dugg si lenn lu ndogu nga xam ne kon ci xob yi garab yi ko jege ci foofu lay dagg ngir ma dog koor moom Cheikhul Khadim wax nañ daana woor ba wori war a julli korité bu génnee du ànd ak kenn koo xam si ne dana ko fekk ngir ànd ak moom julli korité moom Cheikhul Khadim sëriñ bi bu génnee taxaw ci penc mi dana xool càmmoñ xool ndeyjoor dugg si kenn ko am dañoo ànd ak moom ci julli gi wax nañ ni am na julli goo xam si nii bu kàbbaree ay waxambaane ñëw di ko ree bu sujootee ñëw di ko ree bu taree ñëw di ko ree ba ni sëriñ Tuubaa jullee ba sëlmal nga xam ne keroog noonu la jullee moom Cheikhul Khadim wax nañ ne bi mu jullee ba noppi war a génnee mburum koor wax nañ ne keroog mu amoon mburum koor du ma am kenn koo xam si nii danaa ko jox na foofu keroog uma kenn ko mën a jox ci barab yooyu nga xam ne kon ña fi nekkoon booba ñoom duñu jullit nga xam ne kon keroog moom Cheikhul Khadim xuroo fi xalaf la sëriñ Tuubaa doon génnee mbirum koor keroog loolu sëriñ Musaa Ka wax na ko moo tax waykat ba ne ko daa nga musum ñax ba ngay musum ñax amoo lu ñax boobale Bamba mu ne ko génn nga say kër bàyyi sa waa kër di saytu sab der yow rek Bamba mu ne ko def nga koy at te tawatoo it gi ñaan yaa mat ab sang Bamba dëkk ki soldaar di bind kay waar yooyu soldaar def nga ko Bamba te bu naa waaj ak a fexe maaj ngay jàpp kay waaj di julli Bamba lu tubaay Musaa waaj di ko fexe boobu Sëriñ Tuubaa mi ngi jàpp di julli jubli ci borom moom Cheikhul Khadim nekk na ci barab boobu moom Cheikhul Khadim war a julli waxtu wi wut ndox moom jàppoo tubaab bi xool ne ndox mii nga xam si ni ñoom ñoo ko moom bëgg nañ ko tere ngir li nga xam si ni mooy jublul boromam moom Cheikhul Khadim di jaamu boromam nga xam ne kon tubaab bi bu ñu soon mu faat waxtu waaye natt yi lu mu tatar ak lu mu diis sëriñ mu see faat benn waxtu wala mu tiim fi moom Cheikhul Khadim bi mu nekkee ci barab boobu julli gi mu julli woon ci géej gi le 21 septembre 1895 moom Cheikhul Khadim diggante Ndakaaru ku Naakiri tubaab yi ñu bëggoon mu faat ko moo tax ñu ne nañ gaaw départ buñ gaaw départ julli li mu fonk la na dem ba ci digg géej gi su boobaa waxtu yi dana toll foofu su boobaa ba xam dana wàcc julli ci géej gi am déet xam naa loolu de lu ñu bëgg boromam ji ak di ko bëgg a jaamu ci waxtu moo doon xam naa ne géej gi mu di fi wàcc di fi julli moom Cheikhul Khadim bi ne ba toll ci digg géej gi tubaab bi daan ne julli jot na nañu xool ba xam ni mu defee waxtu wi tey sëriñ bi jàpp ba noppi daal ñëw daal leen ndax da ngay may ma julli tubaab bi daan ne ko déedéet doo julli suñu gaal ndax gaal gi kat ñoo ko liggéey doo faat sa waxtu borom doo tooñ mbindeef sëriñ bi daal di jot ndigal ci boromam daal di lemme der bi taxaw ci buntu gaal gi tubaab bi daal ñëw taxaw daal ne kaa leen xool day xaru daa mer ndax li ñu ko aayee ne ko doo julli suñu gaal moo tax sëriñ bi daal di sànni der bi ci géej gi daal taxaw daal di jubli ci boromam ke tubaab yëpp nañoo jaaxle keroog tubaab nee nañ bi sëriñ Tuubaa kàbbaree li ne gën a yéem mooy keroog mbooloom lu yàlla sàkk nga nekk ci biir géej keroog da ngaa génn bi sëriñ Tuubaa kàbbaree moom Cheikhul Khadim nga xam ne kon keroog lu tubaab bëggoon mooy faat waxtu wi waaye waxtu boromam da koo jaral moom Cheikhul Khadim tubaab yi nga xam si ne ñoom la àndal ñii duñ tax mu faat waxtu boromam ndax sama borom da ko digal moom mu nangu ko ñee gàntal ko mu jublu boromam nga xam ne ko nee na ragal mindeef du tax mu faat waxtu sama borom wi mu daal di wàcc daal julli géej gi moom Sëriñ Tuubaa kër bi mu sëlmalee daal dellu wàcc gaal gi moom Cheikhul Khadim tubaab bi daal ne Sëriñ Tuubaa rek ko gore nga xam ne kon loolu ngir bañ a faatu waxtu borom nga xam ne kon li ko waxtu suñu borom jaral moom Cheikhul Khadim ku ne xam ne bi nekkee ci barab boobu di jàpp ci ndox moom tubaab bi ñëw daal di wax ko seen chef daal ne ko ndox mi tànk tuur day bëgg nañ mu bàyyi ko tubaab bi daal di xëy daal koy tere ndox mi sëriñ bi bis jot mu war a julli soxla ndox mu jàpp keroog sama borom daa wàcc ndox mu baree bari Sëriñ Tuubaa daa jël keroog sa talam gu tedd googee teg ko ci taw bi sama borom diisal keroog ba satal gi fees dal Sëriñ Tuubaa daal di jàpp daal di julli moom Cheikhul Khadim keroog bi mu julli tubaab bi day ñëw ci moom bi sëlmel daane ko ndox mi de bari na bari waaye boo xam si ni mi ngi yàq ku wax sa borom bu tee ndox mi keroog sëriñ bi sax mel na ni bàyyi leen xel keroog tubaab bi ñëw waxaat ko mën na leen su ma neexoon ba saa taxaw keroog taw bi siwet moom Cheikhul Khadim ngir ñoom dañ koo tere seenum ndox
sama borom wàcceel ko ndoxam moom Serigne Touba nga xam ne comme sama borom yi nga xam ne moo ko liggéeyloo di ko tere alalam moom Serigne Touba nga xam ne comme sama borom da ko yaatal ci lépp moom Cheikhul Khadim ku ne xam ne bi mu nekkee ci barab boobu moom Serigne Touba di liggéeyal boromam moom Cheikhul Khadim tubaab bi xëy nañ bis ñoom ñëpp maase àndandoo fekk muy julli kër tubaab bi ñëw fekk Serigne Touba di julli keroog ñoom tubaab yi keroog bindikee fekk nañ ñoo xam si ne yoo ànd ak Serigne Touba war ci ay fas kaalaw ke wax nañu keroog tubaab yi ñoo tiit mënuñoo dem mënuñoo dikk ñu taxaw ba loola dem dina wax ko seen kilifa daan ne ko day la ñu gis seen kilifa daan xamal ne lii day bu ko wax kenn lii day bu kenn yëg ba loolu jàlli sax woon na Serigne Touba di ko laaj ne ko ndax ñooñu nga xam si ne ñoo la dikkaloon ndax fi mu toll nii boo doon xeex doo am ñoo xam si daan la mën a jàppale Serigne Touba ne tekk mën la koo déggut mu dellu ko laaja Serigne bi naan ko ñu mel naan nga xam ne kon ñoo ñooy ahlu badrin Serigne Touba nee na mi ngi sant boroomam ci loolu ne ci juróomi at yooyu ci la mel lépp jant nee na ci barab boo nga xam si ni mooy Mayomba moom Cheikh Khadim ñene ko bi ñu ko fa sànni wét na fa wétaay boo xam ne mil na am néew boo xam si ne ay mbokkam dañ ko sànni ci bàmmeel ba woon ko ginnaaw keroog nee na wét na ci bàmmeel nee na keroog wét na ci Mayomba wétaay boo xam si ni mel na am néew bu ay mbokkam tabbal ci bàmmeel mën a wër wañ ko ginnaaw keroog bi mu nekkee Mayomba keroog wét na fa wétaay moom Cheikh Khadim kon loolu day ngëneel yoo xam si ni ci liggéeyal Serigne Touba boo xam si ni lu ñu war a mën a bàyyi xel la bu baax a baax a baax ginnaaw bu loolu weesoo ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di gërëm seen bi nga xam si ni mooy Makhtar TV rafet lu baax a baax seenu liggéey ndax liggéey bu am solo la ñoo ngi yaatal li nga xam si ni mooy yoon wi mooy dañuy dundal yoon wi ñoom li nga xam si ni moom la nit ñi mat di bàyyi xel ci waxtu mën a doon kon nañ ci abonné bu baax a baax nañ dugg YouTube bind Makhtar TV abonné ci ngir ay njariñam ak i soloom yu am solo kon nañ koy bàyyi xel baax di gërëm baax Cheikh Moussa Diop mi nga xam si ni waxtu wu nekk mi ngi jël yitteem pas-pasam ak passif yëpp di ko def ci liggéey bi nga xam si ni mooy liggéey Makhtar TV kon nañu gën a bàyyi xel bu baax Makhtar TV ca kaw ca kanam liggéey boo xam day taaru ba faaw ñu ngi leen sant bu baax a baax jërë ngeen jëf